président Ousmane Sonko dugg si na fii ci kër Serigne Cheikh Khady Mbacké jàkkaarloo Khalifa Baye Cheikh Khady muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké mu ngi noonu toog njabootu borom Daaru Muxti gépp Serigne bi fekk na leen fi ñu toog ñëw itam ziar si Serignam lii nag mooy wane ni kii moom kii toog rek la yaakaar muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Baye Cheikh Khady toogaay bi wane na ko yar bi ak taalibe gi wane na ko waaye wane na ni lu mu am lu ne taalibe bi moo ko gënal ndax keroog bu ñu ñëwee Daaru Muxti ci màggal bi dafa wax ni bu ma politique diine bu ma caaxaane diine loolu moo war a tey jii ñëw na seet si ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacké xalifa Baye Cheikh Khady Mbacké ñu ngi koy nuyoo rek El Hadj Serigne Gueye moom seen moral balla noonu nga xam ne yaakaar naa kenn ko ne xam na seen taxawaay ci dëkk bi Serigne Cheikh Abdou Mbacké xalifa Baye Cheikh Khady nii rek yaakaar naa ba muy ànd ak président Sonko ñu jëm ci boobu président kenn du xam kii wax jàpp nañ tey ñu gisee Serigne Cheikh bu ñëw ànd ak njaboot bi yëpp neew fi kër Baye Cheikh Khady le président Ousmane Sonko jóge fi nga xam ne mooy Dakar xëyee fa ndekki si ci kër sëriñam ndekki si ci kër xaritam ñëw si ci kër wóllëreem ndekki si ci dëkk bi nga xam ne fi la dëkk fi la bokk muy Daaru Muxti yaakaar naa ñëpp xam nañu ni lii mooy dëggal le président Ousmane Sonko fii la dëkk fii la bokk fii la yaakaar ku gis ni mu toogee ku gis fii mu ñëw ànd ak ñu mu àndal da nga xam ni kàddu yoon moo xam moom ñu koy dëggal ba léegi waaye bu ñëwee rek kenn ko ne xam na ni jaar nañ ci soxna Ndika Mbacké lépp seen Ousmane Mbacké moo leen ni jaale ko woy juróom yi nga xam ne moo fi jógee waaye itam jaar na ci Pape Mamadou Seck mi nga xam ne membre de fondateur bi ci parti Pastef ñëw seet si ko ziar si ko xool si ay mbokkam ci lan lañu nekk ànd ak ñoom naqar yi nga xam ne moo daal seen xam nemeeku nañu ni itam ci jotaay bi Serigne Abdou Aziz Sy Mourabal Serigne Cheikh mu Serigne Moustapha Sy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député Soxna Daba Waña ñoom ñëpp kontaan na xam naa bi monsieur Thierno Mbaye waajal na lëg nekk ci biir parti Pastef di responsable bu mag ñoom ñëpp ràññe nañu ni ñëw nañu tey fii ci Daaru kon jàpp naa ni dañuy am mbégte lool ci dalal gan bi nga xam ne du gan ci dëkk bi màggal Daaru ñu koy defee lu xew ci dëkk bi da ci màggalu sëriñ bi ñu ci weesu président Ousmane Sonko dafa ñëw yandoo ak njaboot bi ànd ak ñoom ci bis bi ba sëriñ bi xam ne bi ñu fa jógee jaar nag dafa am nga xam ne moom def fondateur la fii ci Daaru fondateur ci parti gisante ak waajur gisante ak ay séeréer gisante ak ay frère masawu leen coono xamal leen ni Pape Mamadou Seck fa mu nekk lépp dañ ko fas yéene ànd ak moom président Ousmane Sonko ñoom kanam sëriñ bi xarit wala leen sëñ Cheikh Abdou Mbacké xalifa Baye Cheikh Khady Mbacké ay xel rek dañu bàyyi xel ci daal ñu tey foofu ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ni daal ngan bi muy visite le président Ousmane Sonko tey nii la demee ci Daaru Muxti altine juróom-ñetti fan ci weeru août la ñu jamono 10 heures bu ñu jot 9 heures 10 heures ci la yegg si ci Daaru la nekkee ci yàlla ci sëriñam mu noppee ñëw fii ci kër Baye Cheikh Khady fekk ci sëriñam wala leen ci Cheikh Abdou Mbacké xalifa Baye Cheikh Khady Mbacké kon jàpp naa ni tey daal ñëpp xam nañu ne ki fi ñëw ci dëkk bi la dëkk d'accord kon jàpp naa ni ñëpp xam nañu tey kii fi ñëw ci dëkk bi la dëkk ci dëkk bi la bokk muy le président Ousmane Sonko ñëw seet si Serigne Cheikh Abdou Mbacké xalifa Baye Cheikh Khady Mbacké kii ñëw nag màggaluk Daaru Muxti noonu la koy defee kii ñëw itam màggaluk Soxna Ndike nii la koy defee kii ñëw màggaluk Touba balaa dem nii lay jaaree ci sëriñam xaritam wóllëreem Serigne Cheikh Abdou Mbacké xalifa Baye Cheikh Khady Mbacké kon nee na le président Ousmane Sonko na dem ci kaw nuyoog Serigne Abdou Mbacké nuyoog Serigne Abdou Aziz nuyoog itam ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh nuyoog ki nga xam ni mooy njabootu borom daaru gi ne ci kaw kon Serigne Cheikh Abdou yaakaar naa mbay wane na ni rek kii ñëw moom taalibe la ci kër gi kii ñëw itam ci kër gi la bokk moo tax bi mu ñëwee toog ci suuf nuyoo daf na ko jàllal ci kaw nuyoog njabootu maam Thierno Birahim nga fa nekk saafonte ak ñoom soo noppee nag doo ko wàccaat ci suuf saafonte ak nit ñi waaye cofeel gi nit ñi am ci président Ousmane Sonko gis ngeen nit ñi ni ñu koy nuyoo ni ñuy yuuxoo ngir sargal ko ngir tatagal ko wane ni ki fi ñëw daal Daaru Muxti la dëkk
honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député mi ngi noonu moom itam di dugg fekk si ko ci kaw honorable député Daba Wañaan moom itam mi ngi ci biir délégation bi le coordinateur Cheikhouna Bey monsieur Mame Thierno Birahim Mbaye ñoom ñëpp yegg si nañu fi nga xam ni mooy ci kër Serigne Cheikh Abdou ànd ak Serigne Abdou teertu le président Ousmane Sonko dalal ko berndeel ko fas yéene waxtaan ak moom incha allahu rabbi ba yitteem ci dëkk bi yëpp mat incha allah. waaye nag président dafa wax sànq wax ju am solo nee na ndam li mu am ci daaru xàmmeewu ko wala boog mu gënal ko sax ndam la mu am ca Casamance loolu nag mooy wane ni mooy wane ni am na ci ndam.